Hi guys and welcome back to my channel. My name is Gumba Jaw from Apprendre de langue en Wolof. In today's lesson we are going to see 30 basic English phrases for beginners. So first of all, I invite all of the viewers to subscribe to our channel. Salut les gars, j'espère que yéen ci jàmm bu baax a baax da leen jàmm bu baax a baax seen jàng anglais. Tey mooy suñu yéen jëm ci partie numéro part 2 bi. OK. Donc bu leen xoolee leçon bi jàll jëloon nañ ci li ñuy wax 30 phrases en anglais pour les débutants jëloon nañ ci lu mat 30 phrases donc tey waxoon nañ leen da leen àggale deuxième partie bi donc tey leen indil tey li nga xam mooy deuxième partie bi di wax rek ñi nga xam ne seetaan nagoon première partie ñu dem ñu seetaan première partie loolu dina leen dimbali baax a baax. OK di wax ngeen continuer di abonné chaîne bi di apprendre langue en wolof. OK bu leen fàtte activité notification yi loolu dina tax saa bu ñu dugalee rek da ngeen ci jot. OK guys, let's jump right in. bi ñu am tey mooy I like what you are doing. I like what you are doing mooy li ngay def maanaam bëgg naa ko maanaam li ngay def neex na ma. OK comme nit def benn mbir moo xam ci lu mën doon nga ne ko li ngay def maanaam neex na ma daal bëgg naa ko. OK donc bu ko ci da nga ko I like what you are doing. I like what you are doing. bi topp mooy I don't know anything about him. I don't know anything about him mooy de xawma dara ci moom daal. OK xawma dara ci moom comme nit ngay wax ni ko moom xawma dara ci moom. OK I don't know anything about him. I don't know anything about him. OK bi topp mooy he doesn't know anything about me. He doesn't know anything about me mooy moom xamul dara ci man. OK il ne sait rien de moi la ya'rif huwa la ya'rifu anni shay'an. OK he doesn't know anything about me xamul ci man dara. OK next one mooy bi topp mooy why mooy lan moo tax. OK lu tax booy laaj sabab why pourquoi. OK limaza. next one I hate you. I hate you mooy dama laa bañ. OK mooy déteste quoi to hate. OK je te déteste ana akrahuka wala akrahuki. I hate you. Next one I don't want you come with me. I don't want you come with me mooy bëgguma nga ñëw ànd ak man daal. OK bëgguma ànd ak yow daal masalan rek bëgguma nga ñëw ànd ak man daal masalan. I don't want you come with me. I don't want you come with me. bi topp mooy I don't know how to use it. I don't know how to use it mooy xaw ma nu ñu koy utiliser mooy benn mbir nga bëgg wax maanaam xaw ma nu ñu koy utiliser daal xaw ma jëfandikaay bi yoon bi. OK I don't know how to use it. I don't know how to use it. bi topp my sister is a lawyer. My sister is a lawyer. My sister is a lawyer mooy sama sœur maanaam moom avocat la. OK ma sœur est avocate. ukhti muhamiya. My sister is a lawyer. Next one mooy my parents work in Italy. My parents work in Italy. My parents work in Italy mooy samay parents wala samay waajur ñoom Italie la ñuy liggéeyee. OK next one it's me who called you. It's me who called you mu ne lan man maay ki la woowoon. OK c'est moi qui t'ai appelé. It's me who called you. Next one I want to call my mother now. I want to call my mother now mooy dama bëgg a woo sama yaay léegi. OK dama bëgg a woo sama yaay léegi. I want to call my mother now bu la nekk ne I wanna call OK léegi des fois anglais lu bari moo lay wax I want au lieu de I want naan I wanna. OK léegi au lieu nga wax I want to da nga naan I wanna call my mother now. I wanna call my mother now. OK next one I need your help. I need your help mooy dama soxla sa ndimbal. OK maanaam bëgg dimbal ma soxla sa ndimbal. I need your help. I need your help. OK bi topp mooy I can give you some money. I can give you some money mooy mën naa laa jox xaalis daal.
ok tuuti ci wala quelque daal ci wàllum xaalis. I can give you some money. bi topp mooy I can't thank you enough. I can't thank you enough mooy mënuma laa gërëm daal comme ni defal la njëkk nga bëgg ne ko daal maanaam li ma defal rëy na daal ba mënuma laa gërëm daal ok I can't thank you enough. Next one mooy I always think of you. I always think of you mooy saa su ne rek dama lay xalaat maanaam saa su ne dama lay xalaat ok je pense toujours à toi. Ufakkir fika daiman fika wala fiki. I always think of you. I always think of you. Next one mooy you are very generous. You are very generous mooy yow danga maanaam tabe lool ok generous généreux saxi. You are very generous. You are very generous. Next one mooy he is a bad man. He is a bad man. He is a bad man mooy moom nit ku bon la daal ok he is a bad man. He is a bad man. Next one mooy he has never helped the poor. He has never helped the poor mooy moom de mësta dimbale yi nga xam mooy néew doole yi ok the poor les pauvres al fuqara. He has never helped the poor. He has never helped the poor. Okay guys, right, next one. What did you say? What did you say mooy lan nga wax ok comme ni du wax dara pare nga bëgg mu bantuwaal wala nga bëgg mu waxaat la mu waxoon rek nga ne ko anglais what did you say. What did you say? What did you say? ok di topp mooy you are not my friend. You are not my friend mooy yow nekk ko sama xarit doo sama xarit ok ko waat da ngay waxtaan ak kenn di ko tooñ wala même bu sans départ ci contexte bi ngay wax rek you are not my friend. You are not my friend. Next one mooy I will follow you wherever you go. I will follow you wherever you go mooy fépp foo mën dem rek dinaa la topp ok fépp foo mën a dem rek naa la topp wherever mooy fépp fu mën doon. I will follow you wherever you go. Next one mooy I am one of your fans. I am one of your fans mooy man de ci sa fans yi laa bokk daal benn laa ci sa fans yi ok I am one of your fans. bi topp mooy I want to see you. I want to see you mooy dama laa bëgg a gis ok je veux te voir au lieu de ru'yatuka wala ru'yatuki. I want to see you bu la neex nga ne I wanna see you. I wanna see you ok au lieu de I want to. I want to see you. bi topp mooy Ramadan will end soon. Ramadan will end soon mooy xam mooy koor gi de léegi mu jeex ok will end soon. Soon mooy bientôt am maghrib ci kanam rek lu yàggul dara. Ramadan will end soon ok. Next one mooy may God forgive us our sins. May God wala may God ça dépend prononciation bi. May God forgive us our sins. May God forgive us our sins mooy yàlla nañu yàlla jégal suni bàkkaar. May God forgive us our sins. Que Dieu nous pardonne nos péchés. Nas'alullah an yaghfira lana khataayana. Okay guys, bi topp mooy I will call you when I get home. I will call you when I get home mooy su ma àggee kër ga dinaa la woo ok I will call you. I will call you when I get home toujours when bu ñëwee kii verbe ci topp toujours ñu ngi koy day nekk au présent ok kenn du wax I will call you when I will get home ok on dit pas ça toujours when bu ñëwee rek fii nii boo xoolee am nga will fii rek futur fii bu baax présent moo ñëw fii. I will call you when I get home donc donte sens bi sens futur la ok I will call you when I get home mooy su ma àggee kër ga dinaa la woo. I will call you when I get home. Next one mooy I will never forget you. I will never forget you mooy duma la masa fàtte. Duma la masa fàtte. I will never forget you. I'll never forget you. bi topp mooy you are my best friend. You are my best friend mooy yow yaay sama xarit bi sa xarit bi nekk sa gën nekk meilleur ami quoi
ok, tu es mon meilleur ami. ok, anta صديقي المفضل ولا صديقتي المفضلة. It depends. Okay, you are my best friend. Pick up my I miss you. I miss you. I miss you mooy namm naa la. ok, tu me manques. اشتقت إليك ولا إليك. I miss you. I miss you. Okay, guys. Pick up my I beg your pardon. I beg your pardon. ok, booy sàkku nit maanaam njëggal man nga ko wax. I beg your pardon. ok, I beg your pardon. I beg your pardon. Pick up my let's go. Let's go. Let's go mooy ñu dem comme ni nga xamee. Let's go. Let's go. ok, allons-y linazhab. ok guys, xam naa kon la moo doon leçon bi di am yaakaar baax ni am na solo. di leen wax rek bu fekkee ne am nga leen laaj man ngeen ko bind ci commentaire incha allah. kon continuer di aimer les vidéos, liker, partager. ok, partager les vidéos. c'est très important te liker dana ci baax loolu. okay guys, thank you all for listening. God bless you and see you next time inshallah. Till then, take care. Bye.